Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Seigne Mohamed ngi lay ziaru bu baakha baax. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Dila kawé lol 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 machallah dila nuyu bu baax. Dila fatalé da am loñu digonté loñu waxo nit. Né bañu jogé Touba dina am luy xew. Wa lol la bëggon na nga léral ñuko fi inshallah. Lay xew dal moy képp ko xamanténé ci da nga yor xam la wax wala fétiche wala tour wala jalan té nga bëgg ci genn gëmal yalla bu ko ragal o ma dindil lako mako waxone tay la gëna gëm képp ko xamanténé ci da nga né xam buñ ko xam sangam ku ko dindi nangam fekk la ci bayilé man kessé ma jël engagement bi man kessé ma dem fekk ko fa dindi ko ah señu mën ti doon la wax señu lool mom dina xaw doon lu yéme de ndax ku fi wax tay Sénégal xam ah sa xel dina ci dis lol da ay danger wala yoy hmm mais xana ay jinné rek fa nek ay jinné shaytan ak yoy du dara hmm buñ fa rewé dañ koy régler té famille bi dara lu ci fekk parce que dafa am fu ñuy jaar rabu ciosan dama bëgg ñëpp xamné luy dindé ko la day dañ ci nit du tagaliko nit lolou man mënu mako dégg té képp ku gëm sa xamba nak ku ko gëm la wax nga yaakar né xamba né nga du dañ wala ku ko laali wala sangam dang ko don bo fekkenté né dang ko wolu oma ma ñew ma dindi ko par force té dara du ci xew machallah ndax jamono ji ni gis nañ ni rabu ciosan ni dañoo sonal nit ñi xamba yi ak ñi nga xamanteni ni manam ñoo def ay walu virus dañuy sonal ni té yoyu jamono ji ni mo sonal yu bare instant bi damay def campagne de sensibilisation ci camp damay dem ci gox yi nga xamanteni dafa bari yu melni ay jokul ay wakam ay yof té ngey dangu fep fi ci rew fep fuko am mané waxtan ak ñom ñi nga xamanteni ñëmé nañ ak képp ko xamanteni si tamit dégg nga sama message bi may lancé ni té seen famille ngeen waxtan bu jubo bëgg ko dindi olé ma dindi leen ko inshallah dama bëgg bokalé bék galankor yi nga xamanteni rabu ciosané ñu koy tek nit ñi dama bëgg mu jeex dama bëgg mu jeex dem rek la dindi ko xamné rabu ciosané dañ ko doon forcer par la force pour mu yoré affaire mako ci gënné dama japp jinné yépp ak seen chef yi par force dañ ko bayyi inshallah pour vous dire que yoy ay tiaxan la parce que conséquence yi manam de génération en génération lay ñew ñaat nit légui ñoy daanu ci réew mi képp ku sa dom bi daanu indil mako ma fajj ko inshallah képp ku ci sa dom bi daanu la wax ku di daanu indil mako ma fajj ko inshallah ko ko ma jël engagement nañ ma indil ñi daanu ñepp ma fajj len ma ngi teungé Arafat 2 ci wétu mairie Estime koñ bi jakarlok mairie bi so fa duggé di nga gis ben jak so wéré jak di nga gis sama balcon inshallah inshallah lolou mbok yi ñoko deggando bu baakha baakha baax ki moy serigne mohammed thiam borom jine ak borom rabbi ngi ñaan